شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. بسم الإله. café Touba Ndanane di café gu raxul dara set sell te wóor mooy ànd ak yéen seen arminaatu bis bi 77 120 69 95 70 781 11 71. asalaamualeykum mbokk yi, tey la ajjuma ñaar fukki fan ak juróom ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn. ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la. bésub ajjuma bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo. ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suratul kahf. ñaanuk bés bi yow yàlla mi aji dund ji te aji des ji maa ngi sàkku xeetal ci sa yërmande yaa xayu yaa qayuumu bi rahmatika astaxiisu yaa xayu yaa qayuumu bi rahmatika astaxiisu. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne moo wàccee tawreet ak injiil ca bu njëkk ñu doon ak njub ñeel nit ñi. moo wàccee it alxuraan ñi nga xam ne dañuy weddi aaya yàlla yi am nañu mbugal mu tar. yàlla ku not la te boroomu fayu la. suratu ali imran aaya 9. min qablu hudan linnaasi wa anzala alfurqaan inna alladina kafaruu bi ayaati llahi lahum cadaabun shadiid wallahu azizun dhu intiqaam. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul ñaan gu jaam di ñaan yàlla gu gën ñaan gi muy yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak alaaxira. xadis bi ibnu maaja nettali na ko. an abi hurayrata radiallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal ma min daawatin yad'u biha al abdu afdalu min allahumma inni as'aluka al mu'afata fi dunya wal axira rawahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtu am na tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h34 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñeent. takkusaan 16h34 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. timis 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. gee 20h47 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. di so 19h32 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. café Touba Ndanane di café gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti café gu ànd ak jar, café kese gu raxul dara, ak café gu ànd ak jar ak xorom polle, ak café gu ànd ak poobar, ak café gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. café Ndanane di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد.